image yi ngeen di gis ni Gaza la ci julli tabaski bi malgré bombardement yi fa amoon ak niñ détruire seen dëkk bi yëpp teewul ba léegi ñu ngi sant yàlla di wone seen ngëm. li ma bëgg a jàngale fii mooy fii Sénégal ngay gis koo xam ne xëy na problème mu xar wala yëre détail yooyu mu meree ci borom këram wala boog sax mu bëgg see yëngal sëyam, wala nga gis ci borom kër goo xam ne tamit xeetu jëf yi ni mel tax mu toggoo ci loo xam ne mënu ko wala attanu ko. nga gis ñii màbbal nañ seeni kër, rey seeni njaboot, màbbal seeni université, seeni jàkka, seeni hôpital, seeni école, ñii ñàkk seeni borom kër, ñii ñàkk seen doom, ñii ñàkk seen ndey, ñii seen baay, subhanallah, ñii seeni frère, ñii seeni sœur, ñii seeni soxna. ànd ak loolu yëpp ñu ngi sant yàlla. moo tax damay faral di wax ni alhamdulillah ala kulli xaal kàddu la, waaye kàddu gi dafa war a am lu koy jëmmaal, maanaam warta yem ci li ñuy wax waaye lu ñuy dund la, mooy sant yàlla ak ci lu mën a xew. lii mooy yem ak li yàlla suñu borom wax ci suratul ankabut alif lam mim ahasiba annas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin. nit ñi duñ ne gëm nañ yàlla rek yem ci foog yàlla teg leen ay natt yu métti ci lay xam ñan ñooy ñi nga xam ne bu natt yu métti ñu caalit ak ñan ñooy ñi nga xam ne ak lu métti duñ caalit. ndax ñii nee nañ yàlla imaginel Gaza doy na sëkk ma ne la fala imam Shafii ganee jamono, Muhammad ibn Idris ash-Shafii, subhanallah, fala borom xam-xam bu mag boobu. ñaata borom xam-xam ñoo nekk ci mazhabam topp ko. jàppal ñaar ñi rek Ibn Hajar al Asqalani, jàppal imaamu Nawawi, ñaar ñi rek doy na sëkk ñu ne la ci mazhab imam Shafii lañ nekkoon, di taalibe ci imam Malik, nekk kàngam, nekk borom xam-xam. tey dëkk bi nga xam ne fa la ganee jamono gis nga fi mu mujj. korité bi wanoon naa la vidéo yi nga xam ne ndeysaan dafa fekkoon ñu tëj masjidul aqsa. ñenn ñi nga xam ne ñoo dëkkee woon ca Quds amuñu woon accès pour jullee ci masjidul aqsa. ren gis nga waa Gaza moom nii lañ jullee seen eet, subhanallah. kon ñun luñ war a sant yàlla bari na. yàlla na yàlla dimbali jullit ñi, dimbali mboolem fi nga xam ne guerre nga fay tàkk, Mali ak ci Afrique ak ci Moyen-Orient ak fépp, taxawu jullit ñi boole seen kàddu dëppale leen ba muy benn. li ñu war a sante yàlla daal bari na lool. yow nga nekk ci sa R+4 wala sa immeuble wala sax sa terrasse wala sax sa kër ardoise, nga nekk ci sa jàmm, ay détails yu xarak yéen nga bëgg cee yëngal sa sëy wala nga bëgg cee sonal sa borom kër. ngal la soxna nañ indiwaat seen xel, borom kër yi tamit nañu def luñ mën, wax luñ xam ak luñ mën, buñ tëddee mën a nelaw seen xel mën a dal. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.